asalaamaaleykum mbokk yi ñi nga mbégte di leen dalal ci seeti xibaaru météo mi ngi wéy di sedd nag ci sowu dëkk bi rawatina boori Ndakaaru ak li ko wër jëm boori Ndar waaye biir dëkk bi nag rawatina bëccëg gi ñi ngi fay yëg tàngaay température yi sax daanaka dafay yokk buñ ko méngaleeg semaine yi weesu dinañ egg ci ñeent fukki degré ak ñeent ci yenn goxu penku réew mi bu ñu jàllee ci leeral xibaar yooyu lay tàmbalee ko ci image satellite bi asamaan si nag dana leer niñ ko seetloo ci fan yi weesu asamaan si day leer nañ jant bi moo fi gën a fës ci bëccëg gi bu ñu xoolee nag ci guddik tey gi lay jàpp nag ba ëllëg ci suba gis nañ que ne asamaan su leer nañ la ñuy seetlu ci daanaka réew mi yëpp ay niir nag yu sew yoo xam ne nañ ko séntu ci boori Kédougou ci bëj Saalum ak boori penku réew mi ngelaw li bëj gànnaar lay jóge ba léegi loolee nag moo fi desandil seddaay bi ba tax na température yi dana dalee ci boori sowu dëkk bi ci fukki degré juróom ñaar ca boori Ndar jàpp boori Thiès jàpp nag ñaar fukki degré benn ci boori sowu dëkk bi lu ci mel ni Ndakaaru ñu fay xaarandi fukki degré juróom ñeent waaye nag boo leen xoolee bu baax bu ñu demee ba ci penku bi température yi day gën a yokk tàmbalee ci Kaffrine ñi fay xaarandi ñaar fukki degré ñett ci boori Kolda tam ñaar fukki degré ñett waaye ñaar fukki degré juróom benn muy température gu kawe ñu ngi xaarandi ca Matam ñaar fukki degré juróom ñaar diggante Bakel jàpp Tambacounda waaye ñaan fukki degré juróom-ñeent daanaka sax lu néew moo tax mu du egg fanweeri degré ñu ngi koy yaakaar ca boori Kédougou lii nag mooy misaal tàngaay gi nga xam ne ñu ngi koy dund ci boori penku réew mi muy xoolee nag ëllëg ci suba température yi dana wéy di kawe loolu dana ànd ak nag asamaan soo xam ne dana leer bu baax dana ami niir nag yu doxantu yenn saay ci biir réew mi waaye température gu kawe ak ngelaw penku la ñuy nemee ko ci biir dëkk bi ñi ngi séntu fanweeri degré juróom-ñeent ba ñeent fukki degré ci diggu dëkk bi waaye tamit ci boori bëj Saalum bu ñu xoolee nag penku réew mi température yi dana fa kawe lool ñi ngi séntu ñeent fukki degré ak ñaar ca boori Kédougou ñeent fukki degré ak ñett ca Tambacounda ñeent fukki degré ñett tamit ca Matam waaye ñeent fukki degré ñeent ca boori Bakel loolee nag mooy tàngaay gu tar gi nga xam ne waa biir dëkk bi ñu ngi koy dund rawatina boori penku waaye bu ñëwee nag ba ci soow ngelaw li nga xam ne mooy jóge ci géej gi nag dana dalal température yi foofu le ba tax na température Dakar ñu ngi fay yaakaar ñaar fukki degré juróom ñaar fukki degré juróom ñett ca boori Ndar fanweeri degré benn ca Thiès fanweeri degré juróom ñaar ca boori Mbour bu ñu xoolee nag mbokk yi ci fan yi weesu mën naa ne sax semaine yi weesu yëpp ñi ngi seetlu péex boo xam ne mi ngi jóge ci géej gi nag wàllu yaan jëm ci boori sowu dëkk bi rawatina boori Ndakaaru jàpp Ndar ak Thiès ba boori Mbour waaye nag ci biir dëkk bi nag tàngaay gu tar lañ fay tàmbalee di nemmeeku ngelaw li mi ngi jógee diggante Mauritanie ak Mali wàllu yaan dugg ci biir penku réew ci duggee ci réew mi ci boori penku bi jëm nag ba ci diggu réew mi ba tax na foofu température yi dana fa kawe lool muy tàngaay gu tar goo xam ne ñu ngi wéy di ko nemmeeku mbokk yi ci tënk rek li moo doon xibaar yi jox leen dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf